mu ne sëñ bi waxan nañu itam nenu tasawuf ci dëgg-dëgg ci gàttal mooy rek jaamu yàlla bi sàmm ay nooxam ba genn noo du jàll ci caaxaan fu mu toll rek mi ngi nekk ci lu yàlla gërëm maanaam tasawuf ci gàttal mooy fexe ba nooguy jàll rek fekk nga nekkoon ci aw yiw doo sànq ci sa waxtu dara ci lu amul njëriñ foo toll rek yaa ngi ci lu am njëriñ ci lu waxtu wa gàtt toll ni ak noo moo teg kene nit yàlla yi duñ wàcc mukk shariha duñ génn mukk rëddu shariha donte sax la nga gis ci ñoom ci zahir mën naa wuteeg la nga xamoon ci shariha it te dëgg-dëgg ba ñoom wàccuñu shariha naka wax lii nag jàng la xewoon diggante yonante yàlla Muusa alayhi salaam ak nit ku baax ka ñu wax Xadir dañ caa wuute am ñu ne te di ab yonante am ñu ne wal yi rek la woon ñu bari nag ak wal yoom la ñuy wax xisab Muusa ak Xadir yàlla da ko andi ci alquran ci saaru alkaaf andi ca yetti mbir yu wuute bu jëkk ba mooy bañu leen yóbbaale ca gaal ga bañu dem ba nekk ca biir ndox ma Xadir jël aw sémmiñ di xotti fa ñuy wax labwa maanaam tiim gaal ga di xotti foo xam ne bu xotti ko ndox ma mën na caa jaare gaal gi lab te ñoom dañ leen yóbbaale dong di leen defal lu baax ak ba Xadir reye ngóor soosee nga xam ne fa nekkoon ngóor su taaru agul sax ci kàlla fi mu daa koy songu tàggale ba baag baat ba ak bañ demee ci dëkk ba am fu miir bu joy ñu bëgg a te Xadir taxaw te mu ci ne da koy joyanti jubbanti ko ba mu taxaw ba dëgër te fekk nañu ñaan waa dëkk ba lu ñu nos rek xewloo ko waa dëkk ba bañ noonu la ko alxuraan indee sunu yonante bi itam dana ko yàlla dool teel ak jàmm wér na ci hadiis ne moom ci bopp moo ne woon Muusa day dafa taxawoon ci xutba ci biir banu Israël ñu laaj ko ne ko nit ñi ana ku ci gën a xam kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi mu ne man mii yonente bi ne yàlla nag bëgg koo yedd ci loolu ndax daa waroon wax ne yàlla rek xam moo doon teg yàlla ne ko am naa sama jaam boo xam ne day ma nga ca majmahul bahrayni moo la gën a xam Muusa ne ko nu may def ba taseeg moom ne ko da ngay jël aw jën wàjj ko def ko ci ab defukaay di dem nag yor jën woowu foo dem ba gisatoo jën wi rek xamal ne ki ma lay wax nii foofa la nekk Muusa jël jën wi ànd ak dongoom boobu nga xam ne siiw na muy Yosha bu nu noon Yosha yoral ko jën wi ca ndab loolee ñu dem ba ci aw xeer aw doj doon noppalu nag far nelaw jën wa dekki daldi batu ba dugg ca géej ga waaye nag yàlla daa bàyyi na jën wa duggee ca géej ga ndox ma ne tekk bañ a daw nga xam ne boo ne jàkk di seen jën wa noonu la ko yàlla bàyyi Yosha mi nga xam ne ma waroon jën wi moom gis na jën wi noonu mu def waaye nag fekk mu saay nelaw mu ne dama ko yàqal kat ak noppaloom naa ko bàyyi ba bu yeewoo ma wax ko li xew waaye yàlla dogal mu fàtte ko ba tey waxu ko Muusa ñuy dem di dem
ba seen bëccëg boobee jeex ñu tegaat ca guddi lépp rek ñu dox ba ci ëllëg sa Musaa ne Yuusa andil suñu yóbbal bi muy jën bi nu añ mooy nu xéewlu man kat fii mu nekk sonn naa ngóor si ne ko ban wàccee foofee ca ron xeer wa di noppalu day te nga nelawoon la jën wa dekki batu dugg ca ndox ma waaye nag boobu itam maa ngi koy séen ndox mi dawul deful dara boo ne jàkkaarloo moom Musaa ne ko loolu day moo ma tax na jóg ba tey ñoo bëtikuwaat nag di xeeñtu bëgg a xam foofee ñu doon noppaloo ba jën wa des foofa mooy qaala daalika maa kunna nabghi fartadda ala aathaarihima qasasa ba ñëwee nag ba ca foofa lañ fa fekk ki ko yàlla waxoon fa wajada xabdan min xibaadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma foofa lañu fekk Xadir Musaa ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda Musaa ne Xadir dama la bëgg a topp ndax nga dolli ma xam-xam ci li la yàlla xamal Xadir ne ko yaakaaruma nga mën a ànd ak man ndax li may def danga koy umpale te umpale gaay tax doo ko nangu faaw nga weddi ko faaw nga diŋat ko wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra boo ko seetloo li ci ëpp doomi aadama lu mu xamul rek dali koy weddi nangu lu mu xamut lu mu umpale lu jafe-jafe la doo mën a ànd ak man ndax xam naan doo mën a muñ li may def ndax dalay jaaxal ndax yàlla dalaa xamal xam-xam bokkut ak bi ma xamal ma xam-xam bokkut ak bi mu la xamal yaa Muusaa inni ala ilmin min ilmillahi allamanihi llah laa ta'lamuhu anta wa anta ala ilmin min ilmillahi allamakahu llahu laa a'lamu Musaa ne ko satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amran Musaa ne ko bu soobee yàlla day danaa ànd yow te li nga jàpp ne mënuma muñ danaa jéem a muñ te duma mooy sa lenn ndigal Xadir ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikran Xadir ne ko damay sàttoon teg yow lu ma def lu mu la jaaxal doo ma laaj lu tax nga def lii da ngay bàyyi rek maay jekki-jekki wax la ca la ma la cay wax Muusaa nee nañu ci yooyu jamono ñoom ñaar dañoo bokk seen am picc mu ne caw aw sàllam ci toxum géej gi siggi Xadir ne Muusaa li ma am ci xam-xam maag yow ni mu toll ci xam-xamu yàlla li nga misaaloo ne ba picc noonu ne caw aw sàllam ci géej gi seppi la des ca gémmiñu picc mi muy sàll woowee na ko géej gi ëppee rek sama xam-xam maa yow noonu la toll ci xam-xamu yàlla dalaa xamal shariha digal la itam nga jëfe ko man nag yàlla xamal ma xaqiiqa dana ma di may digal itam jëfe xaqiiqa la njëkk am seen diggante dëgg mooy gaal romb leen yóbbaale leen te fayu leen dara fi Musaa amel ko bet nag mooy ñu dugg ba ci biir rek Xadir jël aw sémmiñ ndejj lu am doole dem ca lavoo fa nga xam ne bu yàqoo rek mën naa am gaal gi ndox mi dugg ci mu lab Xadir jël sémmiñ wa di xotti foofee
loolu nag Muusaa mënu koo muñ mu daldi ko ne ah xaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra dangay xotti gaal gi fii nga xam ne ndox mi mën na fee jaar gaal gi lab ñi ci nekkoon lab te dañu yóbbaale rek ngir yàlla fayuñu dara def nga lu rëy rëy lu jommale Qadir ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra Qadir ne ko ah waxoon naa la ko ni naa la woon bu nu ànd itam doo mën a muñ li may def Musaa ne ko laa tu'aaxiznii bimaa nasiit wala turhiqnii min amrii usraa loolu fàtteeg njuumte rek la ba tey maa ngi ci laa la waxoon di jéem a muñ mbir mi ne mu bàyyi ko ci say loxo ba nga wax ma ca la nga ma cay wax li ko Alxuraan nettalee ñu doxaat gis ay gone ñuy fo Qadir song ci kenn ku rafet ko am yaakaar ci boo ko dee xool daldi tàggale bopp baag jëmm ja foofu nag Muusaa mënta muñati daldi ko ne aqatalta nafsan zakiyatan bi xeyri nafs am nañu jàng nafsan zakiyatan laqad ji'ta shay'an nukra Muusaa ne ko da ngay fekk bakkan boo xam ne defut luñ ko war a reyee nga di ko rey ak loolu nim diise yow day def nga lu ñaaw lu jéggi dayu ci ñaaw foofu nag Qadir ne ko alam aqul laka da ko njëkkoon wax ne ko rek alam aqul innaka tey nag moom dagam yoonu ñaareel la mu boole ci laka ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra ne ko xanaa ñëw ma la woon mën la ànd ak man doo mën a muñ li may def mu ne ko nag ñaara ngoog Muusaa ne ko yaari yoon a ngoog nga jéggal ma sama njuumte bu ñettee nag kon ñu tàggoo rek ndax xam naa ne maa matalewut sart ak ma waxoon ci àndandoo gi da ko ñetteel nag mooy ñu dem ci dëkk boobee am ñu ne mooy Antakiya ñu loru lool xiif lool bëgg waa dëkk ba xett leen may leen lu ñu mos waa dëkk ba bañ Qadir gis fa ab miir bu jooy di bëgg a daanu mu taxaw ne da koy jubbanti taxawalaat ko foofu nag ba tey Muusaa teewul boppam mu nit ba wax ko ci dara daa jékki-jékki ne ko law shi'ta lattaxazta alayhi ajran na ko yow day dangaa baax rek waaye ñi nga xam ne leen a yelwaan lu nu mos ñu bañ day jaadu na boo fi jubbanti miir bii ñu fay la waaye doo ko def rek ngir yàlla nañu la fay nu am ci lu mos kon ñetti yoon a ngoog Qadir ne ko haada firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra de ko na kon yàlla dogal na sunu tàggoo waaye nag yi ma def yëpp te mu jaaxal la ba mënoo koo muñ wala noo tàggoo ma ñetti la lu ko waral nee nañ bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nettali xisa bi nee na woon wajidna anna Muusaa kaana sabar xataa yaqussa allahu alayna min xabarihima mu ne waaye aka neexoon Muusaa mën a muñ ba yéex a tàggoog Qadir ndax yàlla nettali nu ci alxuraan ji lu ëpp li mu nettali ci seen mbir ñoom ñaar gaal gi moom Qadir dane Muusaa amma safinatu fa kaanat li masaakiina yaamaluuna fi lbahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba dane ko boo gisee gaal ga ma xotti ko noonee
daa am buur bu nekkoon ci kanam ku doy waar ku farambote yore gaal gu baax da koy nangu ci doole ma bëgg nag suma yàqee gaal gi noonu mu gis ko mu am sikk du ko nangu te ñoom yor gaal gi ay miskin lañu bi nangoo gaal gi rek dana metti ci ñoom lool ngóor su mu ne ko amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra ngóor si Xadir ne ko ngóor si yàllaa ko bind ci weddi su dundoo nit ci weddi gu metti metti lay dund te yaari waajuram dañ koo bëgg ba daañu wëlbatikoo ci gëm ga ñu gëm topp ko ca kéefar ga moo tax sunu boroom bëgg ma jële fi ngóor si mu weccee leen ko jeneen doom joo xam ne mooy gën a ragal yàlla gën a rafet nu mu toppe ay waajuram moo tax alquran ne fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma noonu la ñëwee ci hadiisu Muslim yonente bi ne ngóor soosu tabia kaafiran walaw xaasha la arxaqahuma dalika li mahabbatihima la yattabiaanihi fi dalik nee nañu ñaari waajur yi xale bu góor boobu Xadir rey noonu yàlla dinañ ko wecceele doom bu jigéen boo xam ne daa siyëg ab yonante jur fa ab yonante boobu gindi aw xeetu lëm ci yoonu yàlla ñii ba nag mu ne ko mirig moom wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha bana mu jàlle ne ko miir bi caroon miir ba am koom dafa nekk moo xam ne ñaari jirim ñoo ko moom te bu miir bi daanoo koom moomee feeñ te ñoom ay gone lañu faaw rek nit ñi nangoo ko ci ñoom yàlla digal ma nag ma taxawalaat miir bi koom moomee bañ a feeñ ba ñaari gone ñi doon mag mën a génne koom ma jariñoo ko ndax seen baay dafa di ku baax a baax seen baay dafa baax moo tax yàlla di ko sàmmal njabootam googu ak seen koom moomu lam daaneel nag mooy li ma la wax moo lay leeralal li ma def te mu jaaxal la te it jékkiwuma jékki def ko yàlla sama boroom moo ma ko digal wa ma fa'altuhu an amri defuma ko ci sama coobare bopp dalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra li sëñ bi waxoon ne nit yàlla yi man ngaa gis ci ñoom lu jiyoog shariha ci zahir waaye boo delloo ci baatin nag moom demewul noona maanaam dara nuru ne wàcc nañu shariha waaye jàppal ne ñoom ak lu mën di am duñu wàcc rëddu shariha